réewum Russie ak réewum Ukraine amal nañ ay waxtaan ba kenn ku ne daal la nga jotoon a jàppal sa moroom ci ay militaire jaar jot nga kaa jox ñu tuddee essence prisonnière ndax 270 prisonniers militaires ñoo nekkoon ci diggante ñaari réew yooyu léegi nag jotoon a waxtaan ba amal xaatim déggoo ndax réewum Ukraine moom Russie jébbal na ko ñaari téeméeri militaire ak fukk ak juróom yoo xam ne ni Russie moom moo ko tegoon loxo réewum Russie tamit daan nay jot tamit 55 soldats russes yoo xam ne nii Ukraine ñoo ko tegoon loxo buñ ko boolee kon day doon 270 prisonniers ay militaires yoo xam ne dañ leen a tegoon loxo léegi daal mujj na leen bàyyi kenn ku ne daal di dem sa réew ginnaaw bi ñu amalee waxtaan ba déggoo ci diggante ñaari réew yooyu di Russie ak Ukraine nga xam ne 24 février ba léegi ñi ngi amal ay xeex foofu ca Europe. ñëwaat ci xibaar dem ci réewum Haïti foofu ay doxi ñaxtu yéen fay am di métti lu ñàkk kaaraange ak carburant bu seer di sàkku ci premier ministre mooy Ariel Henry daal mu daal di tekki ndombal tànkam ginnaaw bi nga xam ne daal président réew ma faat nañ ko ci at mi ñu weesu te moom mu doon ko ci xilaafa ga boobu ak léegi daal réew ma dafa nekk ci ay jafe-jafe ba daan ka daal dund ga dafa seer. wàllum carburant tamit daal di cher loolu nag moo metti askan wa ñu génn di amal ñaxtu foofu ca réewum Haïti. ci réewum Soudan nag taw yu metti ya fay wàcc nag moom moo waral téeméer doomu aadama ak fanweer ak ñeent ñàkk ci seen bakkan ci weer mi ak léegi lu ëpp téeméer yu amee ay gaañu gaañu ak lu ëpp 128 000 kër di téeméeri junni kër ak ñaar fukki juróom-ñett yoo xam ni daal dafa yàqu ba kenn mënu ca dëkk ba seeni borom ña ngay tontolaan ca mbedd ma mooy phénomène boo xam ne daal ci atum 2022 daal gis nañ ne xaw naa takkarnaase loolu mooy taw yu bëri ndax gis nañ ko ca Pakistan foofu moom la ëpp junni nit ak ñeent téeméer ñoo ci faatu gis ko ca Soudan am na ca Sénégal am na ca Gambie am ci yeneen i réew yu bëree bëri ci monde yoo xam ne daal ay ndox mu bëri taw sonal na leen ci atum